أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سرين بي mbokki julit yi ñoo ngi leen di indil nuyu président de la république Macky Sall, di jiital ci nuyu bi khalife général Cheikh Ahmed Tidiane Niass, te di ko ñaanal fanu gudd ak wér ndax taxawaayam ci réew mi ak ci diine ji ñepp ñoo koy rafet. Serigne and ak délégation bu am solo ragné ci madame le ministre Mariama Sarr, maire de Kaolack, monsieur le ministre Serigne Mbaye Thiam, ñu ragné ci également le gouverneur de Kaolack Aline Badra Mbeng, ragné ci préfet Ahmed Tidiane Thiaw, ambassadeur itinérant Mohamed Ndiaye Rahma, président du conseil départemental Baba Ndiaye, ak chef de service yi ci région. Serigne bi ñoo ngi lay ndokkel yow ak njabootu Ma Abdoulaye Niass, rawatina njabootu Cheikh Al Islam Ibrahima Niass ak mboolem muqaddam yi daje fii yëpp. Ñoo ngi nuyu gi bitim réew, rawatina waa Gambie, waa Nigeria ak ay ñëw ànd ak yéen ci gàmmu gi. Ci délégation Gambie bi présidente assemblée nationale xew bu nekk dafiy ñëw wane ne Gambie ak Sénégal benn la, ràññi ci également ambassadeur bi teewal Gambie fii ci Sénégal muy Ibrahima Ousmane Dour, conseil spécial président Barrow Elhaj Dabou Bodian ak président conseil islamique Elhaj Modou Touré ak imamu présidence bu Gambie Elhaj Moustapha Diallo. Ñu ràññi également ci jotaay bi ambassadeur Palestine ak yeneen ñi fi teewal seen réew. Serigne bi président Macky Sall amoon na yéene ñëw fii tey ziar si leen ba ñu jàppoon bisu tey bii li xew ci suñu sous région bi tax mu am mission urgente dem CDAO dem ñaame, loolu moo ko tere ñëw. Mu ne ñuy ñëw teewal ko fi jottali yóbbanteem ànd ak délégation bi ma lim. Tey amati nañu mbégte mu rëy teew fii ci Madina Baye ngir màggal gane àdduna bindeef suñu sàng Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moo tax yàlla bind àdduna ak alaaka. Bés bii tey sëriñ bi lépp koy màggal asamaan ak suuf muy fukki fan ak ñaar ci weeru gàmm, bés bii nekk yërmande ju rëy ci àdduna bi. Yàlla moo ko wax ci alquran ci suratul anbiya yi wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin, yow Mohamed maa la tànn yónni la nga nekk yërmande ci mbindeef yëpp. Cheikh Ibrahima Niass Baye
waxna ci téréem bu ñuy wax majmuul qasay di tagg yonente yàlla alayhi salaatu wasalaam, yow yonente yàlla Mohamed di nga gane àdduna ci la suuf si naar, waaye tamit ci la àdduna bi yëpp leer. Cheikh Ibrahima Niass Baye ku xam yonente yàlla Mohamed dund bi yëpp da ko jeexal te di ko tagg ak di jàngale ci moom. Baye Dias Cheikh al Islam wax na lu bari ci sang bi, mu ne moom la yàlla tànn ci lépp, moom la yàlla jiital ci lépp, lépp lu yàlla def di maye la gën may na ko Seydina Mohamed, moom la yàlla jagleel jégalal boppam, moom la yàlla gën a kowe ci lépp lu mu mën a doon. Sëñ bi Cheikh al Islam Baye sagu l'islam la, ndax penku ak sow, ku ñuul ak ku weer, arab ak ajam, ñëpp Cheikh al Islam Baye ña sagal na leen. Ndax sëriñ bi ku xool tey Medina Baye xam ne nit jógee na ci continent bu nekk ñëw fii ànd ak yéen ci bés bi di ko màggal. Baye Niass gàmm bi daf ko rangal gàmmu international, réew mi di ci jariñu bitim réew mi di jariñu ci gàmm. Kon daal mën nañu wax ne Cheikh al Islam Baye Niass géej mbambulaan la, ñëpp ngi root waaye du mas a jeex. Sëriñ Cheikh yàlla na yàlla yokk ku wéram, ndax doon na Baye ci xam-xam ci wilaaya, am na taxawaay boo xam ne bii taxawaay bu am solo la ci réew ak ci bitim réew. Dalal na xelu nit ñi mi ngi dox jàmm ci biir réew ak ci bitim réew. Sëñ bi bu loolu weesoo président Macky Sall mi ngi leen di wax ne liggéey yi mu sumb ci Medina Baye sumb ko ci Kaolack fas na ko yéen a àggale. Xam na ne sëriñ bi yitteem yëpp mooy nekkinu taalibe yi ci Medina Baye ak ci dëkk yi ko wër, ñu am ay soxlay ndox, courant, ay tali ak yeneen yoo xam ne état moo leen ci mën a jàppale. Tàmbali nañ fii ci Kaolack liggéeyu assainissement, te madame le maire confirmé na liggéey baa ngi avancé bu baax a baax. Sëriñ bi nëgë ni daaw dañoo sàkk woon ñaan ci élection yi, élection présidentielle yi ñu jàll ci ci jàmm. Seen ñaan nangu élection yi jeex, jàmm rek moo am ci réew, ngeen ñaan jàmm doll ci réew. Ndax wax nañu ne tey bés la boo xam ne bii luñ ci ñaan mu nangu, ñuy sàkku ci yow nga ñaanal réew mi gën a dal, gën a naat. Yàlla sàmm président Macky Sall aar ko ba mu mottali projet yi nga xam ne yii moom tàmbali ci réew. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Assalamu alaykum wa rahmatullahi taala.
بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين